ah xoolal doole bi ma am ci dëkk bi plainte bi laa leen di wan moo nekk nii plainte baa ngi ne gis ngeen tampon bu xonq bi ah dama lay génne fii ci àdduna bi damay fexe ba da ngay disparaître maanaam kenn dootu la gis maanaam dinañ la rey loolu la xale bi wax Adji Sarr dégg nga nee na je signale qu'il revient toujours porteur de 2 armes cachées sous une gaine qu'il porte au niveau de la taille avec lequel il me menace dégg ngeen nee na Ousmane Sonko comme cowboy buy ñëw ñaari pistolet lay yor ndax dafa am gaine mooy genre sacoche xaw ma nu ñu koy tuddee foo xam ne daal fi ñuy denc pistolet comme cowboy yi rek bu ñuy yor pistolet yi takk ko seen ceinture nee na Ousmane Sonko ñaar la daan yor ñaari armes yi moom la daan utiliser fii nag la menace de mort bi ñu doon wax foofu la jugee xale bi nee na Ousmane Sonko dafa ne ko dinaa la rey xoj na ko nee na Ousmane Sonko xoj na ko nee na Ousmane Sonko nee na ko dinaa la disparaître loo ci surface de la terre maanaam kenn dootu la gis dinaa fexe ba kenn dootu la gis maanaam dinañ la rey suul la wala ñu rey la sànni la ci géej kenn dootu la gis ba pare nee na dafa yor ñaari pistolet ñaari ngànnaay yoo xam ne da ko daan gànnaay yoo moom la ko doon menacé c'est extraordinaire léegi il m'indique que jamais personne ne pourra me croire si je raconte les faits ba pare mu ne ko kenn du la mës a gëm boo demee nga nettali lii yëpp kenn du la gëm loolu la ko wax mais nag dama bëgg ngeen comprendre xale kii du xale boo xam ne bu innocente la boo xam ne war nañ ko mën a wax lii mu noppi bu doon xale 20 ans boo xam ne musul xam góor bu dee xale 20 ans boo xam ne musul jóge Kaolack bu dee xale 20 ans boo xam ne dundul lu metti xëy na dina nekk innocente ba bu ko Ousmane Sonko waxee mu tiit waaye ci li ñu audio bi ma dégg bu dee dëgg la kooku ne yor naa xale bi 3 weer ñoom dañ ne xale bi dafa lëjoon jóge Kaolack ñu jox ko mu lëj ba mu delloo ko waa këram kon kii du xale boo xam ne war nga kaa mën a xoqatal gars yi nañu waxante dëgg en tout cas avec Sonko yi loolu la ñuy wax war nga kaa mën a xoqatal nga tëdd ak moom di ko wax ne boo ko nettalee dinaa la rey wala lii la preuve lan moo tax tey plainte bi am lu tax plainte bi mu xaar ba léegi muy doog a am bu dee affaire bi yàgg na am loolu dinañ ci egsi waaw léegi mu ngi nii plainte bi laa leen di diiral et que dans tous les cas je serai morte avant de pouvoir faire nee na ko balaa ngay wax sax de toute façon dinaa la rey gars yi laaj leen partagé leen yéen tamit léegi nee na ko balaa ngay wax de toute façon dinaa la rey aujourd'hui il m'a transformé en son objet sexuel et je n'arrive pas à vivre sous ces viols répétés nee na léegi daal Ousmane Sonko fowukaay la ma def fowukaayu sëy objet sexuel moom daal benn objet la ma def maanaam benn yëfam boo xam ne saa yu ko soxlaa rek ñëw jëfandikoo ko ci sexe seq ak moom après bàyyi ko waaw ba pare ne ko et je n'arrive plus à vivre sous ces viols répétés nee na xale bi nee na dafa dem ba mënatul dund ak siif yi dafa ëpp ba pare siif yi dafa bëri xam nga cela est constitutif de viol et menace de mort puni et répété par les articles 292 et 320 du code pénal waaw kon kii plainte bi dañ ko bindal c'est sûr parce que xale bi jàngam soriwul nii ba muy wax ay article 292 et 320 du code pénal article 292 lan la wax si la menace faite avec ordre ou sous condition a été verbale, le coupable sera puni d'un emprisonnement de 6 mois à 2 ans et d'une amende de 20 000 à 75 000 francs. Kon bu fekkee ne xale bi li muy wax dëgg la Ousmane Sonko bu dee moo ko def mën nañ ko tëj 6 mois ba ñaari juróom benn weer ba ñaari at amende ko xaalis 20 000 ba 75 000 article 292 moo wax loolu article 320 lan la wax tout acte de pénétration sexuelle de quelque nature qu'il soit commis sur la personne d'autrui par violence, contrainte, menace ou surprise est un viol. Le viol sera puni d'un emprisonnement de 5 ans. Ah! Léegi nag li moo tax commentaire de texte baax fii lan la article 320 wax tout acte de pénétration sexuelle kon xale bi li muy jiiñ Sonko waxul ay raay waxul raay maag wala waxul lii wala waxul fóon pénétration sexuelle la wax pénétration sexuelle mooy góor bu egg
ci biir jigéen góor bi egg ci biir jigéen lu tax ñoom ñu invoqué lu tax ñoom ñu tudd article 320 kon moom dafa bëgg wax ne Sonko dafa egg ci moom daf ko pénétrer dafa dugg ci moom dañoo séq daf ko sëy dañoo sëy mu séqu dañoo ko séq carrément loolu lañ bind article 320 waaw li fi doon waar kon leer na kon moom waxul raay ay waxul fóon wala Ousmane Sonko def na ko raayal ma déedéet moom dafa ne pénétration sexuelle ndax bul fàtte loolu la njëkkoon bind fii lu mu njëkkoon bind mooy rapport waaw xam nga fii dafa njëkk wax dans mon refus d'assouvir ses pulsions il m'a un jour étranglé et contrainte à avoir des rapports sexuels xam nga loolu la njëkkoon wax rapport sexuel nag boo ko waxee en général pénétration la ñuy njëkk xalaat gars yi like leen partagé leen 200 personnes ma am 50 like rek du yoon like leen partagé leen comme ça ñu gën a bëri Adams bàyyi leen wax yooyu bàyyi leen ay waxu jënd essence ay dem taal dëkk bi s'il vous plaît sinon dañuy indi suñu bopp ay problème bu leen wax yooyu loolu appel à l'insurrection la dégg nga bu leen wax loolu Adja moom waaw bu fi kenn wax waxu dem leen taal fii wala dem leen taal fële loolu boo ko defee da ngeen ñu indil problème da ngeen ñu indil Sonko problème loolu sax dinaa ci ñëw après waaw dégg ngeen li xale bi wax de rapport sexuel ba pare article 320 li mu wax c'est très clair tout acte de pénétration sexuelle pénétration mën nga pénétrer xam nga nan ngay pénétrer jigéen mën nga ko pénétrer ak sa baaraam wala nga jël objet def ko parce que am na ay tubaab yi def loolu nga jël dara dugal ko ci awra jigéen wala nga jël sa baaraam dugal ko ci awra jigéen wala yow bu dee góor nga jël sa awra nga dugal ko ci awra jigéen loolu la ñuy wax pénétration kon xale bi Adji Sarr loolu la wax ne moom la Ousmane Sonko def en tout cas ci plainte bi loolu la wax aujourd'hui ma vie a totalement basculé je vis dans un stress perpétuel et un dégoût de mon corps nee na tey addunaam dafa tukki xam nga dafa stressé ba pare yaramam dafa jëpp yaramam bëggutul yaramam xam nga ndax dafa pour moom dafa salte gars yi like leen partagé leen 232 personnes ñu ngi fi bés like yomb na day tax rek ñu gën a bëri bu ñu gën a bëri message Sonko pour défendre Sonko day gën a baax nee na hier seulement très bien gars yi plainte bi bëri na ay détails de nee na démb rek bu leen fàtte ne lii le 3 la le 3 lañ non le 2 mardi le 2 février la ko bind nee na démb rek hier seulement il m'a envoyé un texte message écrit en disant qu'il allait venir de l'attendre dégg nga nee na démb Ousmane Sonko bind na ma benn texte message wax ko xaar ma loolu nag ñu Ousmane Sonko weddi nañ ko nee na nañ ko génne xale bi nag dina génne message bu génne message mais ñoom dañuy dem Orange bu ñu demee Orange dinañ ne numéro téléphone bi kan moo ko moom loolu yomb na numéro téléphone bi kan moo ko moom est-ce que Ousmane Sonko moo ko yónnee xale bi ñoom Ousmane Sonko nee na texte message boobu du mës a am du ñu mës a génne benn wax ne ci téléphone am la loolu dina leer waaw lan la waxti encore et c'est le calvaire qui me pousse à aujourd'hui vous saisir nee na li muy dund dafa métti looloo tax nag mu def plainte am tey waaw c'est pourquoi pour mettre fin à ce supplice j'entends dépose effectivement plainte contre monsieur Ousmane Sonko pour viol et menace de mort. Dans cette attente, je vous prie de croire, monsieur le commandant de brigade, en l'expression de mes salutations respectueuses. nee na looloo tax nag pour jeexal safara bi muy dund looloo tax mu bind plainte bi mu ngi nuyu commandant bi ba pare gis ngeen signature Adji Sarr moo nekk nii gis ngeen ko gars yi xam nga yéen a ngi koy gis ngeen signature Adji Sarr ñu nëbb turam loolu moo doon plainte bi gars yi defal naa leen commentaire de texte bu baax mais li ñu jàng ci plainte bi mooy noonu waaw plainte boo xam ne yow ci guddi gi buñ la violé ci nga ko bind kan moo la ko bindal ak ñan ñoo la jël si comprendre nga ñan ñoo la jël si ci oto bu ñuul bi nga xam ne moom la Khady Ndiaye wax Ousmane Sonko moom nee na ñaari 4x4 mais Khady Ndiaye bi nga xam ne mooy patron xale bi nee na am na benn oto bu ñuul bu ko jël si ñan ñoo la jël si lu tax plainte bi waxul ndax am na xale bi waxul ndax am na ay vidéo waxul na am na preuve man de bu ma doon bind plainte damay bind lépp ma wax ne lii am na dinaa wax juge bi tamit ne am naa ay preuve plainte boo bëggee après mu gën a mu dëgg da ngay wax boo amee ay date
da nga koy wax la preuve xale bi joxe na date mais benn date rek la wax mooy mardi 2 là c'est bien pour elle parce que nee na mardi 2 Ousmane Sonko ñëw na fa da ngay joxe ay détails dañ la menacé mort wax na ne ñaari arme la ko menacé mort dañ laa xoj wax na ne dañ kaa xoj dañ laa pénétrer wax na pénétration wax na rapport sexuel xam nga loolu yëpp wax na ko ak menace dinaa la disparaître loolu dinaa la rey waaye li gënoon baax mooy mu ne Ousmane Sonko pour prouver parce que comme nee na kenn du ma gëm moo taxoon ma jël sama téléphone ma commencé ko filmer mënoon na wax loolu bu dee dafa am ay preuve dafa waroon wax ne am naa ay preuve pour wane ne dem naa hôpital def naa lii def nañu rapport sexuel waroon na mën a wax ne Ousmane Sonko def na ba man yum génn lu tax waxu ko ci plainte bi lu tax waxu ko ci plainte bi plainte dafa war a mat plainte dafa war a mat da nga waroon wax ne bu dee daf laa violé mais fii waxul ne daf laa mbéj waxoo ne daf laa mbéj waxoo ne dafa génne pistolet bi dóor la ko da nga ne rek pistolet bi mu ngi woon ci ceinture am ñaari pistolet yi ci la ma doon menacé mais waxuloo nan la menacé da nga waroon wax ne jël na pistolet bi dóor ma ko wala jël na pistolet bi kii ma ko pointé ma ko def ko nii sumeekul loolu yëpp waroon na wax ne daf maa mbéj waroon na wax ne ba may violé man tamit yuuxu naa wala yuuxu ma xosi naa ko gajji naa ko waroon na wax ne Ousmane Sonko boo leen xoolee kanam bi sax di ngeen gis ne gajji naa ko ci lex wala loolu yëpp waxu ko loolu nag baaxul ci Adji Sarr ba ñi bind plainte bi waroon nañ def loolu bu dee dafa am ay vidéo de caméra waroon na mën a wax ne am na ay vidéo de caméra c'est pas forcé nga bind loolu yëpp ci sa plainte c'est pas forcé mais pour plainte bi gën a dëgër bu dee da nga am ay vidéo mënoon nga ko mën a wax ne am na ay vidéo ndax ñun li ñuy jaaxal mooy man yàgg naa leen wax ne boo demee affaire sexe mën na fa am mais problème bi Ousmane Sonko am mooy mbaa filmé wuñ ko parce que lu tax tey ñuy wax assemblée nationale naan assemblée nationale dafa war a lever immunité bi ñu ngi tudd ay nit baa leen ay nit yi ngeen di fi mu nekk bu ñu tudd kenn parce que képp koo fi tudd ne moom moo nekk ci complot bi mën nañ dem këram taal ko wala yooyu man moo tax sax bëgguma ñu tudd turu kenn xam nga bu leen tooñ kenn l'essentiel Ousmane Sonko moom nangu ne dem na fa loolu tamit ñun patriote il faut ñu nangu loolu gars yi laaj leen partagé leen que organe de presse li ma def nii gars yi ñoo ko waroon def dañu war a jël plainte bi ñu farañ fàcce ko comme man ni mu ko farañ fàccee gars yi dañ ko war a def Xalaat TV rek laa gis ñu commencé sax def farañ fàcce même Xalaat TV farañ fàcce bi ma def ñoom defuñu ko man sama faram fàcce dafa détaillé dafa gën a détaillé parce que dama leen wax ñaari chef d'accusation yu ñu wax parce que moom kii la wax viol ak menace de mort wax na rapport sexuel wax na pénétration indi na article 320 pénétration sexuelle la wax comprendre voilà loolu mais nag tegal naa leen benn audio sànq tegal naa leen audio ku ñu ne tante Adji Sarr la xam nga mais audio Adji Sarr bi laa bëggoon teg mais yu sama iPod bi xam nga lan moo tax xale bi ñu ne Adji Sarr la moom laa leen bëgg a tegal audioom su mu leen tegal audioom waaw defe naa mi ngi nii xaaral defe naa war na mën a génn léegi xaaral ma xool bu dee ñoom dindi wuñ ko révélation Adji Sarr waaw bii xëy na dina baax bii baax gars yi maa Mister Shake man dama leen di indil dégg nga lu nekk sekk nañ ko ak moom surtout man première fois bu muy teg sa tànkam si cabine bi. dégg ngeen maa ko njëkk a laal. dégg ngeen maa ko njëkk a laal. mu visité cabine bi ndax amul caméra. dégg nga ma ne ko noonu. dégg ngeen. comprendre nga. caméra. tuuni bu leer nañ lañ ko doon amal. tuuni bu leer nañ lañ ko doon amal. amul sens. pour yàq àdduna parce que ndax su ma amee xaalis boobu dinaa nekk. amul sens pour yàq àddunaam. loolu la ñuy xalaat naa ko. dégg nga. yàlla baax na nag lu jot rek yow sant yàlla. dégg nga moo gën démb rek. dégg nga. dégg nga yéenewuma lu ko dal nii dégg nga Mia Kia dégg nga dégg nga 16h ñëw na fa 19h dégg nga dégg nga doo ko yaakaaree waaw
c'est tout un problème dégg ngeen affaire bi dégg ngeen man Mia Kia ñoo ko Mia Kia ñun trois yi ñun 3 Mia xale may yii la wax ni sama copine bi xam na ko génération TikTok Ousmane yii Sonko maa ko entré man ak Kia ñoo ko maasandoo mag Kia ñoo ko Kia maasandoo nañ ko plus de 3 fois maase nañ ko plus de 3 fois waaw Kia nu mu déménagé wu muy dégg nga ñëw foofu après bu mu déménagé waat dégg nga laa xamatul fu mu ne dégg yóbbu ngeen nañ Kia prison Kia génn yóbbu nañ Kia déménagé wu mu dem foofu prison jour boobu tamit dégg ngeen bëkkante nañ fa mëkkante nañ fa muy lay laaj ci fekk moom muy génn man may dugg muy génn may dugg muy ñëw sama cabine copine man la jékkee man la njëkkee man toujours mu laaj ma dafa dem ba sama dégg copine dëkk audio bii lu ne la il faut ñu dégluwaat ko xaar leen mais gars yi balaa ñuy dégluwaat audio bi nee naa leen génération TikTok yii nee naa leen xale yii kenn mun mucc ci moom mu ñoom déglu ma da ngeen kii bu dee Adji Sarr la parce que man sax man gëmuma ne kii Adji Sarr la gëmuma ko ndax yow nañ la lay violé mardi nga nekk commissariat ba pare génnaat di def ay vidéo di wax yéenewuma ko kon lii c'est récent gars yi lii c'est récent dégg ngeen man maa Mister Shake dama leen di décortiquer dama leen di analyser lii c'est récent bu dee Adji Sarr la man mënuma gëm ne Adji Sarr la bu fekkee ne lii Adji Sarr la ñoom Sonko seen affaire gën na baax avocat Sonko seen affaire gën na baax ndax yow xale bi gis ngeen plainte bi lu mu wax nee na damaa traumatisé affaire bi daf maa marqué xaar ma mu wax leen sax moo yu mu utilisé moom exactement nee na je vis un calvaire qui me pousse aujourd'hui à vous saisir dégg nga wax na calvaire wax na supplice calvaire mooy genre cauchemar mooy loo xam ne dafa metti mais lii ngeen dégg nii xale bi ngeen dégg est-ce que nduru na xale bu am ay boo xam ne dañ ko violé buñ la violé di nga waxee nii ak baatam bii baat bu sensuel bii est-ce que Adji Sarr la est-ce que Adji Sarr la est-ce que du ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq Sonko ñoo fay jigéen pour mu wax lii mais bu dee Adji Sarr la